mais fils tey fi nga génn xale bi waaw yegsi néeg baa ngi. ay yow kañ nga may takk laa bëgg xam man yegsiwuma fenn. yow dégg nga woykat bi lu mu woy takk ma gu dul jeex ma takk la xam nga di si topp waaw garaaw loolu yëpp après daa ko lijjanti yegsil nañ. maa yegsiwul fenn laa la wax te kafuma réew ma kañ nga may takk laa bëgg xam. yee kon yow caaxaanoo nii mais affaire yi léegi mu mat yow boobu léegi maa lay tëjaleel waxoon naa la ko bu yàgg instant yi ma xool bu ñu dawalaatee benn 3 ans 6 mois rek normalement war na mën a mat mooy loolu quoi. yow 8 ans boobu ba léegi matalagoo xanaa boo doon def journée juróom sax dina mat. ah mais nag def si nànk de sa yaay du mu laaj daa bëri de sa yaay mooy loolu brique la laaj 1 million ma laaj 1 million mooy loolu doo xëy far ko de waaw booba léegi nag maa ngi jóg ko daan ko dajale léegi mu mat waaw loolu yaakamti 1 million kon sama yaay yow 1 million la laaj. yooyu la mooy yéen sama yaay mi moom 1 million. pourtant nag nii laa ko xalaatee quoi ma ne Anta dafa mel ni yëgul yaayam 1 million yu ma laaj quoi parce que bu ko yëgoon ni si dëgg tànkam quoi dina xam ne lii waru ma ko laaj mais xam nga la diggante doom ak yaay comme dafa jege am to affaire yooyu ba tax ma ni graaw bëgguma la ko wax nga mere sa yaay wala nga xuloo ak moom ñu ni non copain moo tax mu bàyyi yaayam quoi yàqaale sa der ba tax ma ni naa cool rek ba mu sedd quoi bañ la si wax dara xëy na moom dina la si wax dara quoi mais 1 million la ma laaj te 1 million yi dañu ma naa ko jox mu dóol si parce que tam toog jàpp njàmburam waaw lu des man naa ko gérer muy xew beeg yooyu man maa koy gérer ba pare nag ne dalaa wàññi ni ma dama la kaa wàññil man sa yaay xamul lu mu bëgg 1 million laaj ko ni ba pare nag ko wàññil loolu fu mu ko teg. waaye yow 1 million la sama yaay laaj sama yaay moom daf maa wóolawul wala man sama rakk yi 3 millions la nu demee ak 4 millions moom nu may laajal 1 million. taxawal yow looy wax nii nga ni yow 1 million yi sa yaay bi ma laaj brique bi dafa yomb 1 million dafa yomb ndax say rakk ay 3 millions yow sa rakk ñen ñoo leen tag xanaa ay prince ñoo leen tag wala ay ministre ak i député man damay loolu man dawal ko te certes face la nga may wax fii yu kenn xamul naa may man daal di xool naa la sama kàddu te gor laa xool naa la mooy loolu ma lay tag moo tax sax ak yàgg bu ñu yàgg moo tax ma jëm a lijjanti 1 million yi mais 1 million yi mënuma ko sax dama koy lijjanti waaw comme ne teg nga si yeneen 2 millions bu la wax ma lay takk rek nga naan dafa maa trahi rek nangam sangam 1 million yu nekk 10 ans la waaw 1 million yi 8 ans yi daw na 3 ans lañ ci war a teg muy 10 ans muy benn 1 million 2 millions beneen 10 ans 3 millions beneen 10 ans 30 ans soo ko mënee xaar nice ok nañ si dem quoi parce que sama kontaan rek laa daaj waaw chaque jour ma dugal si 50 francs waaw man sama temps laa jël 30 ans boo ko mënee xaar dañ ci dem comme yeneen feebar yéen seen waa kër. man maa xaarul benn 30 ans yow moom dawakatu sareet rek nga mën a doon man sax si boppam man maa la bàyyi ndax yow 8 ans mënoo sax dajale 1 million bu mat man bàyyi naa moom amoo xol li ngay ñàkk jëm yëpp man ngay toogloo 30 ans. yow koy am nga xol boobu ko am xool ko xam ne dawalkatu sareetu fas kese la fas lay dawal waaw du ko takkale nga am xolu laaj ko ay 3 millions kooku war nga mën a am xolu toog xaar ko 30 ans waaw parce que xol bi nga yoree moo garaaw waaw pour man sa yaay moo siburu mais yow yaa gën a feebar sa yaay waaw yéen àdduna ngeen bëgg sama xol ngeen téye àdduna yéen man na nekkuma si monde boobu waaw bàyyi moom njëkk lañ ko bàyyi du ma ko def ñu naan dama laa trahir rek dama laa war waaw mais 30 ans su ko mënee xaar bisimilah nañ dem bu ko mënu xaar nag yaa xam quoi